yàqkat yi li ñu yaakaar mooy jafe-jafe diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. àdduna nag lu ne xaj na ci waaye luy yàq du jóge ci man te am naa njort ni du jóge ci président Bassirou Diomaye Faye. président Bassirou Diomaye bi ma koy proposer candidat dama leen ne maak moom bëri na lu ñu méngoo ak lu ñu bokk gis-gis am na it yoo xam ne bokkuñu gis-gis moom bi may tabb premier ministre daf leen ne bëri na lu ñu bokk gis-gis waaye am na yu ñu bokkul gis-gis kon loolu xam na ko ma xam